أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا حمة شيخ احضر لنا بحيز المعدر والتعطف بنصرة تعطي لنا بالسفر أقول راجيا دواما مددي من فيدي شيخنا التيجاني أحمدي إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته en bokki julit yi ñi sétan fi ci ruhul bayan tv ñing leen di nuyu nuyu bi gën ci nuyu yi handak barke ak andak xewal andak mucci limu lambo lepp yalla nako yalla def ci sunuy jëm def ko ci sunuy jëflante ak sunu dund bi jaay sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mo melni ñewat nañ tay pour waxtan ci ak yeen muy rolu ndaw ci societe bi naka la ndaw wara mel ba meuna tabax naka la wara ndaw ndaw wara it naka la ndaw wara ito ba meuna tabax lolu ñi ngi yemon ci mbokk yu bax ak mbokk yu bon ñi jëlon ci misal ci mbokk yu bon mu yonati yalla yusuf ak wa kërëm mu waxon ñu ci mbokk mu bax mu yëneent yalla Musa ak wa kërëm naka la ndaw wara mëna doxal ba réaliser fofu lañ toll won jëlon ci misal ci ñaari prophète yoyu mu nekk qudwa waye ñu jëlon référence ci yitté ak katan ak bëgg lu bax ak xam li nga doon yenenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam nga xamne xam lim doon xam kiko yoni moy kan ak lim beug realiser yen yitte la laaj mom la xamone motax mu realiser lu tollu ni dine l'islam nga xamne daj na aduna kap nak waxna waxon nañ len ci emission yele wessu mbolem yonentou yi dañ leena yonni ci xéet yi ay yonentou yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mom lañ yonni ci mbolem bindé fi bu mu ngi melni ñi jël ben yonentou yonni ko ci olof yi ben yonentou ñi yonni ko ci nar yi ben yonentou ñi yonni ko ci tukulor yi bi ci sérère yi bi ci manjaago yi bi ci sosé yi demet demet babam jeex wa yenenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam nak bimu ñewé yalla daf ko wax nako yoni na la ci mbollem bindé fi yiñ gis ak yiñ gisut yiñ xam ak yiñ xamut yiñ bokkat ni ñuy dundé ak yiñ bokkat diñ dundé yoy yeb yenenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam neena yoni nako ci kon ndaw amna amna qudwa ndaw amna ci kum mëna roy amna ci lu mëna roy amna ci kum mana xol na wax na len ci gannaaw na len yalla wax na yenen tou sallallahu alaihi wasallam na len nako dana la netali histoire ñi la jitu pour nga man ci degeere pour sa xol man ci dalé bu yenn jafé jafé yi difficulté bu dajé bu ñëwé nga né ah amna ñuma jitu won dé réaliser nañ nangam waye bala ñi koy réaliser dé amna ay jafé jafé yu len yu jank wanté ton muñ ko ta dogu ta xam tawakkalu ci yalla ba tax tay ñom ñoo motax ñi mëna jëmmal li nga xamne mom lañ mo fi ne kon daw lolu tax ñukoy jox ay référence yo xamne yu bax la yu mëna xol la yu mëna baye xel la yu mëna baye xel la ndax ndaw ci bir bokk gi lay baye ko mbokk man na dimbalé ndaw muy muy ki maggé ci kanamam bëgg réaliser dara way yombut yombut li tax yombut moy bo bokké ci bénn fami tay nek ci xalé bu am pass pass bu am ambition bu xam lim bëgg xam fim jëm
xam moy kan xale bobu ñenn ci mbokk yi amna ño xamne duñ ko gawa nangul lutax duñ ko gawa nangul la yalla waxon la fir'auna waxon musa rek mom moy mom lañuy jël tek ko ci seen karam allamnu rabbika fina wulidan barki dembu nga juddu barki dembu la fi sa yaay seysi barki dembu nga fi dem ca daraja barki dembu lañ la doon tiyé yobul la ca école ba ki gis lolou du gawa nangou parce que dafa sol mbubu fir'auna mom motax mom la fir'auna waxon musa nako man mala yar ci kër gi doon la dimbalé nga nekkon ko tumurank dem dik na may amna benen yalla budun man lolou nak man manako deg yow musa musa nako war nga ko mana deg yalla mi nga xamne mo lay dundal mo lay ray fir'auna nako man man na dundal man na ray genn kenn ci kasso gi rendi genn kenn ci kasso gi libéré ko mune ki mako ray ki mako bayyi mu dem mune ko wa bax nak bu nek yaay dundal yaay ray da nga xamne ki dundal di ray mom du yaw ñenn ci biiri bokk yi lu tax duñ gawa nangul ndaw lu am ambition moy lool lañuy gis barki dembu la fi juddu kon warta mëna mel nangam barki dembu la fi ndeyam ñew kon warta mëna réaliser nangam wala man amna sax ño xamne dañuy fataliku ni nga doon dundé ci jamono ndaw wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta yow de biñu fi nekké xalé ya fi daan def nangam ya fi daan baraye dem ci nangam dem ci nangam tay nga bëgg sol garam bubu bëgg ñi waar wala tay nga bëgg ñew nek nit ko xamne ko am ambition la bëgg taxawal ben entreprise bo xamne da ngay wax ne ni la bëgg mu doxé ni la bëgg mu doxé ñen ñi dañ nan ki mo gog ki xamut bopam barki dembu la fi ñew waye dedet fekk rek ndaw lolu dafa bok ci ndaw yi nga xamne mom la yenente yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam di wax ne ndaw bu melé nonu foko am ñu wax lolu du mëna ñak foko am ñu wax ne dembu la fi ñew kon naka la wara mëna xamé dembu la fi ñew kon naka la wara mëna réaliser nangam lolu ndaw lu aw ci yoon mom rek mom lañ koy wax kon ndaw mom nonum gannaaw bu la wayjur wi dimbalé ndax ndaw yi tam wayjur yi ñoo leen di dimbalé ndaw wayjur yi moy tax mo am valeur moy mo koy yar ci yarub diina def ci mom ay valeur yo xamné fu mëna dem du ñak dignité du ñak fayda du ñak ful la dina xam moy kan dina xam lim bëgg lolu bu ko wayjur yi installé ci ndaw yi dinañ mujjé am société bo xamné bu baax lay doon bu teggu ci yoon lay doon bu teggu ci deug lay doon waye dañu mujj am société bo xamne bu jub lay doon bu jubal lay doon bu dox ci njub lay doon bu doxé njub lay doon fek rew wala dekk tabaxut nit ñu mel nonu ci njub dekk bobu teggo gut ci wi nga xamne moy yoon dekk bobu teggo gut ci li nga xamne moy yoon naka lañ koy tabaxé moy ñi baña wacc jangalem yenente yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ndax yenente bi ka sallallahu alaihi wasallam jangal nañ ni naka lañuy dundé ci di ci mujtama bi waye jangal nañ ni naka lañuy dundé ci diina ji waye jangal nañ ni naka lañuy dundé ci bir bokku gi waye jangal nañ ni naka lañuy dundé ci suñuy wayjur kon ñi bayyi ci xel bu baax baaxa baax kon ndaw lu am ambition ay bokam ñokoy jakka wax dembu nga judd dembu nga fi ñew dembu nga commencé liggey dembu nga fi ki do fi mëna réaliser lolu ba légui amna mbub momu amna ñukoy nat mu sol ci mu yam ci ñom kep mu bam fir'auna mom amna ñukoy nat diko sol mu yam ci ñom kep bu jaxaso ak ndaw yo xamne tam amuñu fulla wala amuñu ambition ndaw lu am ambition bu jaxaso ak ñooñu bu amut fulla ci bopam ñooñu danañ ko yoon jox lo danañ ko tayal lo danañ ko nagulo danañ ko bayilo bopam dem na nga xamne daara ji ba école bi sax xalé bi bëgg jang xam lim bëgg di mokal ay leçon am di ca gor gor lu buñ ko joxe devoir mu gor gor lu ci tamarin yi
xalé bobu ñen ñi bañ jang duñ ko bëgg heure bu nekk dañ nan ko da nga xobé li jarul jang waye da nga xobé jarul def ni ñoñu dañ lay décourager lo dañ lay décourager lo te képp ku ndaw mom lepp lo xamni songu nako kanan ko manoko def budé ndaw lo am yité koko moy tax mu man ko def waye budé ndaw lu ñak yité koko mo koy xagn lo la ki nan la manoko def koko man na la xagn li nga bëgga def ki nan la manoko def koko man na la dimbalé ci kaddu yoya nga mëna réaliser li nga xamné mom nga deut man lool nak ndaw lu xam lim bëgg ta am ambition mo koy def deg nañ ci ben netali imam borom touba mu qadim rasul radiyallahu anhu ay nit ñew nañ diko yëkëtil li nga xamne moy ab neek jank jank xamna ñu bari xamuñu ko moy kaas bi ñi buñ tabaxé neegu ñax kaas bi li ñi tek ci kaw ba bu tawé duñ toy bu naajé duñ tang lool la olof di wax ab jank muy wax xëd ñi diko wax ciakar bu dé dakar nak mom plafond bi lañ koy wax wala yu ñu mel légi yoyu dégg nañ ci netali ñew nañ wër ab neek bëgg ko yëkëti pour tek ko ci kaw tabax bi xam ko ne li de yena gëna xamne attanuñu ko yena gëna xamne li attanuñu ko sëriñ bu mag bi dégg ko xamne ki day yaq pass pass xamne ki dafa yaq pass pass mo oko bam ñew mu ne ko yéggal ci kaw nga jubbanti puj bi puj moy li feñ ci kaw melni fi affaire yi di dajé lool lañu wax puj bi mu yéggé diko def mu ne len ki dafa bëgg yaq seen pass pass ba du ngeen ko attan waye mom ak neeg bi yeen bu ngeen amé pass pass ma ngeen ko yëkëti tek ko ci kaw tabax gi gaay biñ boole seen pass pass yi ba jappo neeg bi dañ ko yëkëti walé tek ko ci kaw dañ ko yëkëti walé tek ko ci kaw neeg bam ba mu doga wacc mom señ bi ne gis ngeen ko bu nekkon ci souf neeg bi di jox parce que day wacce sen pass pass kon ndaw wa amé pass pass lum bëgg doxal rek dina ko mëna réaliser lum bëgg rek dina mëna nek lum bëgg dina mëna nek ndax yalla daf ko may katan ba paré may ko xel mu war ci xalaat may ko katan mu man ci def kon ndaw lolu warta bayyi bopam warna am gem gem bu kawé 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 warna am gem gem bu kawé kawé ndaw li nak man na nek gor ke man na nek jigen ndaw dafa généraliser wu jigen ji xam lim bëgg man na doxal lu ne gor gi xam lim bëgg man na doxal lu ne ko ci ñak fayda do réaliser dara do man dara ñi ngi ndokel ñepp nak ci koor gi yalla mo ñu waxon ne faman sha'ida minkum sha'ran falyasum yen mune dogal na koor ci yen kep ko fekke koor ta sarta yi waral koor dajé ci yow mune na nga wor ku fekke wéru koor ta sarta yi waral koor ci yow dajé na nga wor sarta yoyu moy lan moy na la fekke wër gu mëna supporter koor gi budé jigéel la naka fekke lab gu mëna dogal koor gi budé goor la batay nako fekke mu baña tukki tukki mudul moy yalla budé dafa faya dafa voyager yalla dimbalé nako nako man nga dok bo paré nga fay yalla ku yaram jambi la yalla ku bëgg dimbalé nit ki la ku ñewontu nit ki la ku bëggal nit ki aljana la ku bëggal nit ki aljana la amna ci ñent nit ño xamné aljana dafa yakamti pour ñu dugg ci seen dugg ci biram moy jang katu alquran koko aljana dafa yakamti pour mu ñew ci mom moy ku or kat aljana day yakamti mu ñew ci mom moy njit lu jup aljana day yakamti mu dugg ci mom moy imam bu mandu aljana day yakamti mu ñew ci mom ñentel bi moy ndaw lo xamne xel mi dafa nek ci jaamu yalla di je gor gorlu aljana day yakamti mu ñew ci mom ndax mënon na nek ci leneen lu dul lool mota alquran wax ni nañ faman sa'ida minkum sha'ran falyasumhu kep ko xamne fekke na koor ta sarta yi waral koor dajé ci yow mune na nga wor bul ñak jom
nanga wor nak wor gi da fay waral ci yow ay mbir dana la may nga ragal yalla dana la may wer gi yaram dana la may lu bare dana la yokal say yiw dana la dimbalé pour nga mëna gor gor lu ci yalla ba sa ruhu dundu sa ruhu leer ruhu gi nga xamne moy alimenté jëm ji mu mëna and ak leer te lolu koor da ci def lu bare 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 motax or amul ngistal ku wor rek yalla tax ndax motax yalla subhanahu wa ta'ala ne koor mom duma ko sante kenn mu koy fay man ma koy fayal sama bop lu bakkar yi bari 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 lu aq yi bari bari bakkar ak aq nak ñaar la yu jégué te duñu bel bakkar moy togn bi nga togn yalla aq moy togn bi nga togn sa morom togn bi nga togn yalla yalla neena bul ci décourager dama la koy jéggel la taqnutu min rahmatillah inna la yaghfiru dhunuba jami'an waye nak aq gi nga xamné togn nga ko nit ko nak faman ya'mal su'an yujisabi ku ca def dara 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 lu mu tuti tuti yalla neena dama la koy fay ba nga gis ko kon yow mi jité kër gi nek mère da famille bi fexel ba famille bi buñ am aq ci yow bu len amel aq yow mi jité ci kër gi tam fexel ba way jur wi la jité bul ko amel aq non lay démé ba ci jangalé kat ba fexel ba talamis yi ngay jangal bu len amel aq jox len cër ci jamono jang len di jangal jamono jing len di jangal lu jangalé la joxé ko lu jangalé la ci moyen ak yité nang ko joxé bu ci tayal wa yow mi ligéylo ay nit yow mi ligéyel nit fexel ba lu ligéy ba laaj nang ko joxé fexel ba bu ci utiliser fexel ba bu ci yonjax yow mi ñi ligéyel nak fexel ba ñi lay ligéyel bu len amel aq ndax yonentou bi dafa wax né soy ligéy boy ligéyel nit yeugal né la yaqfali shay fi al-ard yalla mi nga xamné dara umpur ko bo tajo ci biro bi yow kenn fi nek di défer ay document xamal né yalla mi dara tawut mi dara umpur mu ngi lay gis kon yow mi baye xal yalla ayé bobu nonu sa patro tok ak mu wuté mom nga yemalé bu togué do yok waye bu wuté tam do wañi yow mi ligéy lo gaay fexel ba bu wér dé nga fay fexel bala sen ñak di mous nga fay fexel sax ba bo amé neexal nga neexal len kon ñi ngi ndokel ñep di ziaré ñep ci koor gi di ñaan yalla yalla nañu yalla may kooru jamm yalla yalla may ñu koor gu ñu nangu yalla yalla may ñu koor gu barké nak mandar gi ñi nango koor yaronte bi sallallahu alayhi wasallam laaj ñen ko ko nako koor gu nangu ñu koy xamé mune moy la nga nekkon ci lu baax su koor gi jeexé nga yok ko la nga nekkon ci lu bon ba tax koor gi nga bayiko bu koor gi jeexé bu ci delu mune lol de dañ koy xamé ci koor gu ñu nangu ñen ñi nak dañuy nekk ramadaniya way ñen ñi dañuy nekk rabbaniya ramadaniya moy koor mo la boole ak julli koor mo la boole ak selal kol mo koor mo la boole ak saraxé kol mo la boole ak yermandé koku ramadaniya la rabbaniya nak moy koor mom dafa ñew fekk la ci mbax doli sax mbax su démé dolal gogu dara du ci rous day continuer koku moy rabbaniya yalla nañu yalla def ñuy rabbaniya yalla nañu yalla def rabbaniya bi barakatil qur'anul karim bi jaay sayyidou bujuri sallallahu alayhi wasallam ñi ngi ndokel ñep di len ziar di gëreem ñi nga xamne ño nekkon ci technicien yi nga xamne ñom ño nekkon ci suñu gannaaw di réaliser li nga xamne moy émission dawru sabab fil mujtama bañ man ñe gis ci réew mi ak bitim réew ay ndaw lañ yalla na yalla dimbali len def len mak waye def len mak ñu barké ay ndaw yu am yitté lañ yalla na yalla dimbali len bi jaay sayyidou bujuri sallallahu alayhi wasallam ñi ngi ndokel ñep in uridu ila al-islam ma statatu wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu wa ilay unib assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh